na te seexlu ko soxluwul dara am na maag Moustahine man sëñ Moussa di ko yóbbul xarum tabaski mu ko sëñ Moussa jox Muntaxa Mbay mii décoré jumaay Daaru Minan fa la ko fekk ma nga ca woon Muntaxa Mbay nga ca woon sëñ bi jox ñu reer bu neex cere lay ak palaat bu ñu def faari xar yu ñu lakk Muntaxa Mbay di cappali bant ndeysaan sëñ daan koy xool sëñ dafa xàmmee kii lu muy def nii Muntaxa dégg ma mu ne lu mu wax ma ne ko nee na boo toogee jàkkaarloog moom mbaa doole gi mu bëgg a lekk cere ji dootu ko man sëñ bi ne waaye làqu leen ne wax na dëgg kay daal di ree ndeysaan làqu leen ne léegi say na man daal reer di ko maame man reeru boppam ba ca biir laa soxla mu ne Bas Fall indil ko Bas Fall dem indi ab potu weñ boo xam ne defe naa sombi mboq ca nekk boo xam ne dolli nañ ko ndox ba muy liddeeku te dara ci suukar dem ci mu sayen da koo mos daal ne la ilaha illallah kii de bàyyee na waa addina seen addina loolu rek la ci teg daal di dugg ci néegam gis ni sëñ bu tegalee kaamel alxuraan ci kaw lal bi di tëdd ci suuf mu ne ko la sa maam daan def da ngay def jël alxuraan teg ci kaw tëdd ci suuf yow mu doonoon koo xam ne da lay tarbiyee ci pas-pas sëñ bu du la découragé loo mukk waxtu wu nekk mi ngi lay won yoon wi nga xam ne boo ci jaaree mën a jariñoo sëriñ bi sëñ bu lakkara moom sëñ bu lëkkiif moom ma ko nettali nee na ma daj sëñ bi da ne ma dabal wool ma ko nee na ma tiit fa bàyyi samay tànk ci kër gi ci naaj bu tàng wi nee na mu génn ma ana say dal ma ne ko dal yi dama ko bàyyi ci kër gi bu ma sëñ bi ne demal kat ci laa tiit ba ca dal yi mu ne ma waaw noonu la de yoon wi de ku ci noppee tiit noppi cee jariñu yoon wi ku ci noppee tiit noppi cee jariñu seen bëggante googu tax na sëñ Muntaxa fi mu ne ñu bari xamuñ ne li tax mu taamu kanamu oto di ci dugg seen baakim la bàyyi ko Modou Fall sa nee na dafa am oto bu mu ko doon léemul ne ko sëñ bi xanaa xamoo ne wata yi kanam gi mooy gën a yaatu gannaaw gi sëñ Muntaxa far def ko farata moom loolu mu ne ko oto yi kanam gi gën a yaatu gannaaw gi mu far def ko farata oto bu mu amati ci kanam lay dugg te lépp ko sëñ bi wax sëñ baakim waxoon rek a tax Baswal nee na am na bis ñu di ko jox xaalis bu bari sëñ bu sànni xaalis bi ci biñ ko ne jëyi xaalis bi dañ ko ne jëyi kaamilul xuraan en même temps nee na mu sànni enveloppe ba daal di yóotu kaamil bi waa ji joxe xaalis bi tiit dàpp ne li mu joxe dara da cee ne Baswal nee na ma ne ko wallaay du lool de ñaar yi dajale te liñ ko mujj a jox la gën a bëgg rek alxuraan ji ñu ko ne jëyi daal moo tax mu sànni sa xaalis bi waaye jubluwu ci dara de man tawaadaa lillahi rafaa li ñuy wax ne li ñuy wax ne buñ la yëkkatee nga suufeel sa bopp te yàlla tax yàlla lay yëkkatil boppam sëñ du bala laa jooy jàpp nga jàpp ne lii ngay def nii mën na koo yëngal ba mu yëg boppam fi mu toog Moussa Amar nee na dafa toog ak Baswal ak moom lu ngeen di wax nii Baswal ak Moussa Amar de moo may jàngaloo ab kaamil di la ci ñaanal ngir nee na mu ne tekk ba ci yàgg mu ne laay kaamil de su ko jàng ngir nit kaamil de su ko jàng ngir nit kaamil de su ko jàng ngir nit kaamil da nga koy jàng ngir yàlla la nga yéene nit ki nga fasal ko ca njàng ma waaye kaamil de su ko jàng ngir nit réeru dogu lool te amu fit te doon njàmbaar yoo xam ne njàmbaaram mën nañ cee yendu di ci fanaan di ko waxtaane bi muy sanc Tuuba Madina ku xam cosaan la naan demee xam ne ak njàmbaar la ndax bett na sëñ Moussa ci cant sanc gi fañ doon ataaya la ko tàggoo nee nañ ñaanal dama la doon tàggu foo jëm damay sancum nawet waaw fooy sanc saaña léegi sëñ bi yéemu waaw man de yow jaaxal nga ma yow daal sànjab soxna Binta Jaxate ba rek nga yor nii mu ne ko nii mu ne ko nga bëgg lan nag léegi nga abal ma sama oto sa wata bii mbaar bi naa mu ne ko loolu moom yomb na ma lool ñaata fan waxoo lu ci topp mu ne ko nga aal ma sama bopp sa bopp nag moom dama koy seet sa bopp moom dama koy seet ci nangami fan loolu moom dama koy seet waaye mbaar bi moom yomb na ma nga xam ne kon bi muy egsi saañe fekku fa dara dafa fàkk toog def la sëñ Tuubaa gënoon a bëgg ci àddina mooy balaa dara xew nga def jàkk ci sëñ Abdul Hakim kilifa gu toll ne moom la ñu gis nga dem sañci def jàkk fanaanee tawte def jàkka yow tey ji Tuuba Madina lu fa amul
te lii ñëw a ëpp fuuf la fa ne insha allahu taala ngir barkeb ka ko fa def. defoon naa ci ak xasida gu gudd goo xam ne defe naa mi ngi sama téere yi joxoon naa ko sax sëñ Abdul Hakim xamatuma fan la xasida ga nekk waaye su ma ko jotee dinaa ko jàllale bañ dégg ko ci sëñ Tuubaa Madina. kon kooku mooy sëñ Abdul Hakim ku xereñ ku safoon xorom ku baaxoon te yaatu ku mën a solutionner problème lu mbir rëy boo accès bu mën la rafetal njort te baatub rafetal njort googu dafa mel ne ci lay laxas liy faj say aajo boo accès mën la rafetal njort nga doy loo rafet njort gi dem baat boobu ci lay laxas liy faj aajo ja nga indi woon ci moom. addina bi mu fi nekkee dafa mel ne da doon giiroog addina ndax dafa mel ne dañ ko ne yiw yépp tey lay jeex. Moussa Oumy Dieng mi nekk Madinatul Munawwara di jàng at mi ma demee Màkka nee na ma Sëñ Abdu bi muy daw Safa ak Marwa fii ci laa xam ne kii li ko yàlla jaral ëpp na. nee na fitna la doon demee mu mel ne dañ ko ne yiw wi tey lay jeex mu fas yéene lim ci war a am lépp mu am ko ci. Sëñ Lat Dieng tegal ma ci ne ma li ci yéeme woon mooy du nelaw du lekk ñim àndal duñu nelaw duñu lekk waxtu wu ne mi ngi xoole waxtu wu ne mi ngi def dara waxtu wu ne mi ngi jaamu yàlla. kooku mooy sëñ Abdul Hakim mu mel ne kon fi ñu ko ñàkkee wax dëgg yàlla foofu lañ ko gën a soxlaa yàlla na ko suñ borom fayal te taas ñu ci bàkkeem jëmma ngoog joo xam ne histoire dootu ko fàtte taarixu murid dootu ko fàtte ci àddina ngir mbaaxam njubam kóllëreem tabeem yiwam xayam sàmmoom ragal yàllaam kersaam maanduteem ak fullaam seen bu génn fulla jotee rek da ngay jàpp ni kii du Sëñ Abdul Hakim du ko waaj. fekke naa ci njëreem benn waay ñëw tiim ko rek bëgg a jàng alxuraan fekk muy wax ak nit mooy ni naar yi jànge da ko ne bu ñu boolee yàlla kat dang noo fekk ci farata te lii ngay waaj a def boo ko defee buñ la dégluwul day mel na dag ñooy booleeg suñ borom ndax suñ borom ma ne noonu la ko waxee suñuy jàng alxuraan xerawlu leen yow nag ñëwunu nun fekk la ngay jàng yow yaa ñëw fekk nuy waxtaan te lii ñuy waxit ci jaamu yàlla la ndax farata la te boo tàmbalee duñ la mën a ñàkk bañ a déglu te ñii may waxal dañoo war a dem kon toogal ne rek nag ba mu féex booy jàng nga door a jàng fullay Sëñ Abdu ngoog du ci kaf du ci ree fu génne fulla jote du ko waaj fii saa si la koy génne du ko négee ëllëg ëmbal la nag aw yiw waaye nag dëgg moom bu jotee sëñ du ko négee suba moom du ko négee suba fii saa si nga koy dégg waaye li mu la koy wax lim la ëmbal ci yiw ak lu baax moo ko ëpp li ko xasida daan def moom beneen affaire la dafa bëgg Sëñ Tuubaa ba buy déglu xasida ci nga koy xam xasida moom bu koy déglu dana ko teewlu goo xam ne ànd ci mbégte moo xam ne nii kenn xamut lu mu doon. barki dem rek Sëriñ Sylla mii jàng xasida ci Daaru Minaan wax na ma ko fekk day jàng ma jóg fi ma toog làmb sama poos ñëw yëkkati poosam dugal ci dama ci def mu ne ma lii sépp la ma fàttali. am na bis nii la ko defee may jàng ba ci yàgg mu jóge fa mu toog ñëw ba ci man mu daal di ubbi sama poos def ci lim ci def dellu toogaat bëggoon xasida am na bis man ma ñëw Daaru Minaan nuyu ko gars yi di mawlut ci sama wet defe naa benn groupe bu Daaru Minaan la nekk sépp doo ngi may xool ndeysaan ma toog di leen déglu ñuy tàmbali gis bul xulub dugg ci muqaddimaat lam daa mag dal xabiru mu mel na dañ maa jam ma ne bëreet nag wutil kuréel ba mu ne yaakaar naa ne feccukatu sabar munta mu ñu dënd de dal di reen ndeysaan feccukatu sabar munta mu ñu dënd de kooku mooy Sëñ Abdul Hakim yàlla na ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeel yàlla na ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeel fi ñu ko ñàkkee foofu lañ ko gën a soxlaa réew mi soxla na ko jamono yi ñu toll Sénégal soxla na ko barke Sëñ Tuubaa fi ñu ko ñàkkee foofu lañ ko gën a soxlaa yàlla na ko yàlla fayal ci barke Cheikh Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu